Mak TV kontaan naa ci yéen ku ne xam na ni Mak mooy njiit Mak moom la ni bàyyi xel moom la ni bëggee TV forever su waxtaan amee waaw ci penc Mak ña la ni jox cër waa ñu waxtaane ko Mak TV Mak leen di bëggee Mak la TV la roñ muy gaaw waaye Yaasal be koo xam ne daraan wax ci làmb waaye dañ laa gëj a dégg nga wax ci làmb Yaasal bi dafa bàyyi làmb wala pourquoi may bàyyi lamb non man daf may neex rek daf may neex fi mu ne booy wax ci làmb koy wax looy wax làmb ji am na ñu fi nekk non réew mi fu mu toll ñi fi nekk ñu fi nekkoon nañ fi bu yàgg ñu ngi fi kenn jóg kenn ku bees arrivage bu bees ñëwul ñi fi nekkoon rek a fi nekk te làmb ji instant bi amaguma lu ma ci wax faaw ma xaar rek ba waxtu wax jot non da parce que fi mu toll nii gis nañ am nañ ci ñetti combat yu mag yoo xamante ni ñu koy waaj lu ci mel ni Ama Baldé Modou Lo lu ci mel ni Balla Gaye Boy Niang lu ci mel ni Eumeu Sène Bombardier waaw loolu ak Siteu waaw mais loolu non loolu mënaguma cee wax li ma gisoon mooy waxoon naa leen gisuma Ama Baldé ak Modou Lo sëgg di bëre Sa Thiès laa gis muy bëre Modou Lo gisuma Ama Baldé ba léegi kon yow gisoo Ama Baldé te ba léegi combat bi xam ngeen taxawagut ñu ngi ñaanal Luc Nicolaï sunu frère boobu nga xam ne musuñu koo gis wax dëgg yàlla loxoom ak sunu loxo mus ta daje da di sunu mbokkum jullit di mbokkum taalibe di mbokk Serigne Touba même bu dul Luc Nicolaï sax dañuy ñaanal képp ku nekk foofu rek yàlla génne la képp ku nekk ci tolof yàlla na la fa yàlla génne parce que ñun wax dëgg yàlla xol bi moom macha allah yéenewuñu kenn dara lu bon mais làmb ji yéen kay yéen xam ngeen Selbé kon ñoo ko dégg ndoo yaa Selbé nee na gisul Modou Lo ak Ama Baldé Modou Lo ak Sa Thiès waaw wax naa ko loolu moom gis naa ko beneen combat nga doon nag gars yi waaj leen ko promoteur yi yéen ko de Gaston wuy jël loolu xam naa abu fi mu toll nopp gémmiñ ngaa ngi raf ndax loolu da ko bëgg waaw mën naa am aussi li tax loolu gisuma ko xëy na mooy tardé bi mu tardé rek duñ ko waajee ba tey far ki nga xam ne moo ko waroon tëgg yàlla def ko ay tolof mën naa am tam loolee signifié maanaam bëreeguñ daal mën naa nekk te ñu ngi koy ñaanal mu génn ba lépp lu mu bëgg a def mu def ko waaw ñu ngi koy ñaanal. mais Eumeu Sène Bombardier loolu combat la xam nga Eumeu Sène jàmbaar la Bombardier jàmbaar la Bombardier dem naa Mbour seeti ko mu may ma xaalis yu bëri wax dëgg yàlla waaw mbër yi daal Modou Lo may na ma xaalis Balla Gaye may na ma xaalis Bombardier may na ma xaalis waaw yaakaar naa ñoom la daal ñoom wax dëgg yàlla lu mu dee lekk naa seeni teraanga vraiment di leen ñaanal di ñaanal mbër yëpp ndax kenn ku ci nekk boo sañoon nga def lu baax mais combat yi dafay am solo di ñaanal promoteur yi ñi tëgg combat yi yàlla may leen lu ñu tëggee ndax mbër yi bëri nañu te saison bi gis nga ba léegi dara xam nga te am na ñoo xam ne ci la ñuy yore seeni waajur ci la ñuy faj seeni soxla ñun développement Sénégal rek moo ñu ñor na réew mi développé lépp dox dara bañ a taxaw man looloo ma ñor leneen ñor ma barke yonent bi na sama réew mi dox rek lépp dox man moo ma ñor. mais combat boobu kon gisagoo ci dara Bombardier Eumeu Sène gisagoo ci dara. man yàlla moo ma tiim su ma taxawee ne gis naa loolu waxuma dëgg parce que xaw moon sax lu xew man combat yi xaw ma ci dara. kon daal yow doo yóbbu combat da ngay non man xanaa yenn saa yi guddi ba guddi laay dugg ci internet bi xool ci laay gis ni lii tey xew na sinon man gis nga télé moom lu ma ci kii du bari waaw toujours su ma nekkul ci waañ bi togg maa ngi ci sama yeneen i bagage bopp waaw parce que tamit bu doo topp yëfu jàmbur jéem la xëcc ci sa bopp pour am loo yore sa njaboot loolu day am solo waaw. Mak TV kontaan naa ci yéen ku ne xam na ni Mak mooy njiit Mak moom la ni bàyyi xel moom la ni bëggee TV forever su waxtaan amee waaw ci penc Mak ña la ni jox cër waa ñu waxtaane ko Mak TV Mak leen di bëggee Mak la TV la roñ muy gaaw